dala ziar tos. sant yàlla rek. billaahi sama tos la sama lépp la quoi. waaw billaahi wallaahi tos Babacar yow moom lay ñaanal jàmm rek. waaw ginnaaw di waxal auzu billah bisimilah ina wala yàlla ginnaaw bi ma sant yàlla julli si yéen bi sant sama ñaan waajur ñaanal képp ki dem màggal daal yàlla na yàlla yóbbu si jàmm da ñëwaat si jàmm ñu nekk si ko sa yàlla génne leen fi ñu nekk si barke Seydina Muhammad ñu tëdd si lal hôpital yàlla yëg si leen waaw billahi di la ñaanal jàmm nag tos Babacar waaw di nuyu sama papa Abou Sefa di ko ñaanal jàmm ak sama yaay Saliya xam nga waaw muy dégg lu ne ngir man billahi mooy sama waaw pensoru waaw pensoru nekk sama papa yatam la nekk sama papa waaw billahi loolu yàlla def na ko kenn mu si dara tos waaw Soura ñu gis la depuis sa combat ak Bolo. ñu gis combat bu métti. gars yi naan Soura bi doon gis ak Soura bi bokkul. lan la su bëggante ak Bolo Soura bëriwul xeexul deful dara. ah gis nga laamu moom. waaw dina ko jël affaire mu jëlee la kaw quoi. te loolu sant yàlla rek. waaw naka laamu ji nekk benn mbër kese laa doon bëre quoi. ah. bakki yàlla nekk benn mbër kese laa doon bëre fekkee benn mbër kese laa doon bëre mu neex. mais yow yaa Bolo yéen a nekkoon ci géew. waaw ñoo nekkoon si géew bi. waaw waaye alhamdulilah si tax. waaw Soura lan moo ci la bàyyi. waaw ngeen bëree ba pare nii. yaa xam ne Soura bu baax. bu baax waaw xam ne ma bu baax sama combat musul yomb si géew. waaw damay bëre damay xeex. waaw n'est-ce pas. waaw waaye sant naa yàlla suñu moom mayee na yàlla moo ma jàppale de. dañ laa sos. ah non tamit bëre benn personne moo gën a yomb. waaw mun maa bëre àdduna nit day mënut a nekk waaye yàlla suñu borom moo ma suturaal. maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm yàlla suñu borom ak sama ñaanu waajur. waaw ñoo ma téye ñaanu xale yi ak ñaanu paa yi. ak maire yi. sax dinañ ma doon ñaanal man su ma waa ko am seen fay. ak keneen ku ma xaw ñoo xam ne xaw ma leen sax. ñu may ñaanal ba ak Seydina Mohamed loolu moo ma téye. waaye su ma nekk woon jàmbaar dëgg daa ma perte naa ko sama njàmbaarte moo ma si génne. waaw am mental nag. am national nag du mu si gan. doo ci gan. waaw bëri naa journée bu nekk bëri naa ko dara jaaxal mu sa àdduna. waaw damaa ñeme quoi bëgg lu may def tamit. waaw xam nga tamit li ñuy wax la cat bu réewu semal damaa ñëw si demi lam séeréer si ma ñëw ba demi final. xam nga loolu yombul quoi ma ñëwaat si lam tukuréer ma dajee sama gànnaaw dugaar pël ma bàyyi ko mu dem. waaw te moom xam nga sama gànnaaw la sama lépp la ma bàyyi ko mu dem waaw xam nga rek moom jàmbaar si biir jàmbaar la wax ci gën a bëri nag après xam naa gars yi leen ëpp daa ma ji làmb la nag waaw après moo ne général bi Malika moom mooy entraîneur booy bi moom na ko indi waaw ma ne ko copine boobu noonu mu ko gisee muy entraîneur si copine daal sama xol seet waaw général bi Malika moom ne ko copine bi kay moom mooy ginaan kokkoli bi kay daan naa ko kay c'est man kay saa wax dëgg fa yàlla yëmbal moom du fa keneen pour lu jób de général bi Malika incha allah ñoom rek laa fi bëri daal si neexee yàlla suñu borom. mais yow Soura yow dama gis combat bi bi ñu taxawee maillot général bu Malika kan. waaw mooy problème bi sa diggante ak général bu. waaw man dafa daan sama papa. waaw man damay jàppale. defee boobu dama métti moom ba Seydina ma xam ne daal Alioune Seye waru woon ñàkk combat boobu. waaw dafa galeeru quoi. waaw xaar bi yàgg na ak Seydina Mohamed mu nekk jàmbaar xam nga fu ma fekk ak yàlla sama fils. yow góorgóorlu yow mbër la champion la jàmbaar la. billahi wala moo yële woo ko ndam bu sedd guy. ak Seydina Mohamed. billahi wallahi bu daanoon da yeewi nañ. parce que alxuraan waaye yàlla si bopp loolu la ko dogalee. xaar bi nag moo yàgg moo tax mu jël général bu Malika. waaw di ko wax général bu Malika ndam bi yàlla la jik waaye nag naa màggale bàyyi si xel bu baax garab si kaw lay fekkante xam nga yaa xam waxoon loolu garab si kaw lay fekkante waaye ma tamit bàyyi ma xel garab si kaw lay fekkante te boobu dinañ farafos ni ma ko fay incha allah. général bu Malika maa ngi wax muy dégg ak Seydina Diop dégg. amul may bàyyi man may bukki daw coow. bukki bu dawee coow laa gën lu mu leen. billahi wallahi wa taalahi ñoom ñoo la ko gën a xam xam nañ booy bàyyi ñëw moo tax ban mbay wax jam solo Soura ku ko jëlul léegi si kanam tuuti lay gën a métti si ñoom te loolu mooy am fra fos ma dem ñëwaat rek ak Seydina Mohamed amaguma doole. amagoo doole Soura. wax laa la wax ne amaguma doole. léegi na ma jos may sens. jos bu parcelle wala dafa am mbër mosu may sens ma bëre. parce que yonent yàlla Mohamed. waaw instant yii xam nga ñëwee instant yii moo loolu pare naa foofu noonu. léegi na ma jos may sens. jos na ma may sens. dafa am mbër. wala dafa am mbër. parce que alxuraan ci. waaw man la maa faale loolu. ñun li ñuy bëree la lépp la ñuy def ba amul lu ñuy bàyyi ñu daw ñu dara. yéen dafa am saafande. dëgg la yéen bàyyi yéen Soura wuy ma da ngeen di réglé bàyyi leen saafande day kor dóor mu wàcc. waaw kor dóor mu wàcc man ma ñooñu ne ma booyee noonu ñuy kor ñuy wàcc de kii bu dofee la bu tëng bi amul may bàyyi parce que Seydina Mohamed ma kuy combattre ak wulu combattre mu ñu bokk yam
man damay commuté amul lu may bàyyi dama ko ma dara si làmb waaw combat jënk laay wër instant yi nii billaay wallaay yow war a dégg caare bi géejewaay bi tam ñu gën kaa dégg incha allah waaw da sama doom day Zé Balla dafa am combat maa ngi koy ñaan yàlla may ko ndam waaw di félicité Mbengue Mboro 9 points yi mën na foofu yaa xam fu ko téye foofu la loo ko dem tamit dafa am combat après koor bi su ñaan yàlla suñu borom may ko ndam waaw loolu demee nag tos mais am naa ko bu ma gis fan yi mu yëpp xala si ñooñu bàkki yaa bu ma wax sa wax bu ma si dugg seen tur sax naan ay jinne kii dëmm bi la man xaw ma leen si daw ma si dara kii dëmm bi la naan jinne bi bàkki leeru alxuraan yi bu ñu bëree ba jàng ko bëre bàkki salaatu fatiha ba jàng ko bëre ñoom yow say wàcc ligue simple ñoom sañ ñoo wàcc ligue simple suñuy wàcc jóge si ligue simple booy daal la jël bu gaaw premier tour ñu génne fos te man maa ñëw maîtriser sama bopp di ko maîtriser sa séeréer dañoo am doole wow koŋ amul may bàyyi xel su ma jëlee laa ma fete ko fete yi gaaw ak leeru alxuraan yi kër bi laa wax avance bu duggee suñu kër laa wax duggee naat la ilaha illallah man doo ma si benn mbër laa xulaa la wax c'est que maa ñoom la sama morom la la ma jaaga ko bëre bàkk Seydina moo xam ne naa jinne la ki tamul bi la vampire bi la amul may ragal sama taw nekk sama ginnaaw dafa tàngale ne ma suraaye yow boo ragalee ñu rend la man lu may wax xam naa ko de moom si seetaan vidéo du ngaaxa jinne moom jinne mu ndaw teg ma fii nag di wax na may yi bëre Fra Fos man soo bëree man ren déwén dama la fiy bàyyi Fra Fos te léegi dina métti si yéen man dugub morom ñoom booy ñoom loolu ma lay yàqu quoi dañ ñëw bëree seen morom ñu war a ñëw di bëree seen morom lam yi tàng jër yi waaw man moom ñaanu ma yàlla may bëre combat yu nooy la moo tax su ma yëgee si kaw may métti si man quoi moo tax may bëre ko voilà moo tax may bëre combat yu métti te su ma yëgee si kaw nag day mën a nooy si man yoo xam ne grand bu ma jàppale ma lay dem yëg jinne bu ndaw sof waaye ñooñu sama waaye dafa am mbër sama grand la sos tamit sama grand la ñu maa war a may sens waaye kee sikk ma xam moom jinne bu ndaw sikk ma xam moom billahi wallahi sikk ma xam moom waaw léegi maa ñooñu bokkuñu lu nekk si ñee man ñëw si man ma am doole dama xam jinne wala fi def lu mu fi def lan la fi def lu mu fi def ay man ñooñu ma ñoom kii bu def fi la bu tënk bi la man damaa def loo xam ne lu jafe la parce que Seydina mu xam yow wax si tournoi yi yow waaw dama doon final la parce que Seydina mu xam dama doon final fos waaye xëy na suñu borom loolu la ko doolee ma sérieux su ma daan loolu du suma gàcc su ma daan si bopp loolu du suma gàcc gars yi nag gàcce la yiy daw man du ma daw ma gàcce de xanaa li koy yokk si man rek expérience waaw te incha allah nag moo loolu le dama koy jëli ji billahi wallahi wa taala dama koy jëli ji incha allah booy bu may jël la ko dem jëli ji fot ci gaawaayam waaw caare gay waay ñëpp lañuy topp sama ginnaaw waaw man fi nekk la am soppe waaye yëmbal ba si am ay soppe laa la wax ay Malika benn baraak bun ba jaxaay sama mafia ñuy foofu noonu ba Pikine fii ba Seras man comme boog su ma ragalee gars yi maa war a rendi sama xaalis su ñoom la nekk si ñoom laa war a amee kër ba kii alxuraan kër mu di am coow yi wax ma lay mbër boye yi nekk fii rek mbër yu am coow yi laa soxla man soxla ma yeneen mbër bu am coow ma jéeg dem sama yoon ba Seydina moom boobaa damay dem moom laay dem préparé ko su ma ñëwaatee ma la toos Babacar la la waxoon loolu la waxoon incha allah yàlla ñu ca seexlu rek moom bu ma ca seexlu boo yëpp laay freiné daa wala bu xees bi la waaw di bëggee sama grand bébé jën moom jàmbaar la damay conseil lu bëri waaw waa Medina xaaj yëpp ñëw nañu ñoom ñëpp maa ngi ñu bëggee ma fiyaa bébé jën bi jën yow ñi am si lépp bu ragal dara waaw yow jàmbaar si biir jàmbaar la parce que Alaaji Fallou waaw yow taalibe sëñ Fallou la yow te yow yar na sëñ Fallou wallu billahi wallahi jën yow xool ñoo ko fa andee yow bu ragal dara sa pël bi la waaw mu susa bana la ma taxaw noonu la demee nag jël rek ñu dem billahi tos loolu demee nag yaram dina rafetlu rek sa kàddu yëpp rafet na waaw yow yàlla daf na ko quoi ba dara du dara la woon waaw tey su la neexoon loo ma liggéey lii yombul quoi ñaata mbër ñoo fi nekk waaw ñaata mbër ñoo fi nekk tos billahi wallahi man bëgguma di jaay sa tur sax bëgguma di jaay sa tur man bëgguma di jaay sa tur ndax lii respect yombul ma dama tos yàlla
dàqa seydaane man su ma amoon ay milliards mënu leen saf parce que yonent yàlla moo xam ne su ma amoon ay milliards mënu leen saf da cinq ans laa jibitee waaye kii mun na dara wala mënu dara waaye léegi sant naa yàlla suñu borom maa ngi ñëw nag waa xamaguma dara nag dafaguma dara si làmb gëm ma succès gëm ma dara taalibe rek wàcce sama bopp léegi mënoon naa daan di jaas ko di yaawi waaw noonu gëmuñu loolu waaw namp ñu million namp ñu milliard fu mu mun a nekk suñu ngor moo ñu fa bàyyi bakki yonent yàlla Muhammad te damay ñaan yàlla lii yëpp avancé si kanam si bakk Seydina Muhammad su liggéey rafet na lool kontaan naa bu baax boo déggee yaa koy fàttaliku mu boobu la ñaari combat ba may la chance waaw fii la woon te fii lañ taxawaat loolu demee nag moom xam na lu ma koy wax bu baax waaw di ko ñaanal jàmm nag di ko ñaanal jàmm li ñu jot a jàmm nag maa ngi wax mbër yi chaque jour rek ñun ñëpp ñoo fa ñoo bokk ndey ñoo bokk baay signature mun nañoo wax lu ñu neex comprendre waaye bi amul dépassé amul dóore amul daf dara xëy na sa waa dafa juumoon rek waaw dafa juum te ñu ngi koy ñaanal yàlla si borom gars yi gars yi jégal rek waaw doomu aadama sa yaram bu tàngee mun na bañ a maîtriser waaye nañ maîtriser chaque jour ñu war ñu wax mbëri ay dof lañ ñu ay dof lañ ay nit lañ dof ñu am xaalis dof la tëdd fu nooy waaw di dawa kat non nit ñu ay dof ay nit njaay lañ comme boobu nañ yeewu dafa jot lamb gisa lu si jot a am léegi comme boobu nañ ko teg si yoon fédération ñoo yor lamb yow day def fët ne la acca aj lañ la boobaa ko sa bopp lay sonal fekkee amoo liggéey bu baax day sonn mun na déclaration jaay noonu jaar noonu bàyyi bëre waaw nañ chaque jour maa si gën a ñaax gars yi waaw signature mën nañu wax communiquer loo xam ne lu baax lay doon waaye ay dagg sa yaram ay boo maa la gën a lii maa la déporté dinaa lii non loolu mër mental la sa xel mun na wax loo xam ne ñëpp lay fay jaay bëggee mun na wax loo xam ne ñëpp lay jaar foofu bañ la ba faw nga booy bi kon nii la mel te ñun yàlla suñu borom yi ñuy waxal loo xam ne neew suñu kon boog ñuy mbëri ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ak kii leen yàlla Muhammad ma lañu gën a yokk conseil rek waaw loolu demee nag yàlla kontaan toos bilaa non